ngeen jëf ci teewlu bi ami site internet info actu buzz tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy dooree kat yi nga xamante ne kii di Mokhtar Gueye daal di nag koy yëkkati moom nag la mu daal di xam ne rek mooy juge yi nag dinañ def rassemblement bu rëy maanaam daal dinañ dajaloo ni ki talaata yemoo fukki fan ak ñeent ci weeru novembre ginnaaw rek bi ñu sàkkoo woon nag ci ki nga xamante ne rek moom mooy cour suprême mu dugalaat kii di Ousmane Sonko ci liste électorale yi ngir mu mun a bokk ci jokkante présidentielle ñu doon ma ci atum 2024 waaye nag mbir mu nu mel kii di juge bi di Sabassy Faye moo ko sàkk woon ni ki fukki fan ak ñaar ci weerum octobre waaye kii di Ousmane Sonko ba naga ni rek joxaguñu ko fichier parrainage am waral nag képp koo xamante ne rek ab juge nga dinañ def rassemblement ni ki fukki fan ak ñeent doon talaata ginnaaw bu ñu jàppee nag audience bi nga xamante ne rek moom la CEDEAO war a joxe jàpp nañ ko fukki fan ak juróom-ñaar moom nag la mu dal di xam ne ay manifestation yu am solo rek dinañ ko def ci biir Sénégal wërngal këpp rawatina ci biir réew ak ci bitim réew waaye nag boobule manifestation nag dafa laaj mobilisation bu mag a mag mbir mu nu mel nag lañ ca jublu du lenn rek sàkku nag ci Macky Sall rek mu bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci ñuy daggaan réew mi ci atum 2024 jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir ama yeneen i info